سيدنا علمني له الأليم بما يسار من قلوب وسبخ للقلوب منصرفا بزفده سيدنا نجيت ربي الكريم بكتب ليس تريم أنوار ولي يروم أحمد خير زفده سيدنا الله رب العالمين صلى على مكملين أمرهنا وجسدين سيدنا سواي دنيا واي كنين سواي دقاكي جنفنين رسول قمني قملين سيدنا دينا خرنو بين سيدنا سواي دنيا واي كنين سواي دقاكي جنفنين رسول قمني قملين سيدنا دينا خرنو بين سيدنا فال سواي دنيا واي كنين sawaay do xaji jëm feneen Rasul la gëm di gëm leneen sa dina doy na xarnu Sénégal sawaay du ñëwaay keneen sawaay do xaji jëm feneen Rasul la gëm di gëm leneen sa dina doy na xarnu moom ndigal sawaay du ñëwaay keneen sawaay do xaji jëm feneen Rasul la gëm di gëm leneen firi na boppam ndax jotaayub Cheikh Ibrahima Fall jotaayub tawféex la ak ngëneel bu yàlla dogalee it kenn ci sëtam di Serigne Dame Fall ibnu Serigne Cheikh Ndigal Fall Serigne Cheikh Ndigal Fall du ko ñuy présenté ngir doomu aadama yi di ko xam wala adduna di ko xam jëfam moo ko présenté te borom xam-xam yi dañuy wax ne nit na ko yàlla di toll ca darajaam mooy nam waxe ak nam jëfee kem nam waxe ak nam jëfee darajaam noonu lay toll ca yàlla. su ko yàlla seedee nag waa asamaan seede ko bu boobaa waa suuf moom sañatuñ koo bañ neex nangu naqari nangu kon loola mooy tawféexuk Serigne Cheikh Ndigal Fall buñ toogeeg nag kenn ci leeram muy Serigne Dame Fall ba noppi mu cay dolli neex ma ndigal neex ma di baat boo xam ne dañ koo leqtibaasaa ci mënnu mooy xéewal suñ borom bi muy wax yonent yi dane fa ulaayika an'ama allahu min annabiina wa siddiqiina wa suhadaai wa saalihiina wa xasuna ulaika rafiqa kon boo jëlee baatub nixma mooy xéewal yu amutub dayo
kon day mel ni fa nga daggee te dama tàmbali ci sëñ Cheikh Ndigal Fall ne jëfam moo ko publicité kon boo jëlee wàllum xéewal dolli ko ca mooy xéewal yi nga xam ne dana koy joxe loola du asaar moo tax lenn lu nekk rek al isaaratu takfil aaxil maanaam junj day dool borom xel bu loola wëyee mooy bokk gi nga bokk ci Cheikh Ibra Fall di beneen cër te Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina li tax ñu naan ko Babil Mouridina day liggéey boo xam ne liggéey bu rëy la ndax dana laaj xalaat ka njëkk a jaayante di sëñ Adama Gueye waa lan moo tax mu nekk Babil Mouridina njëkkut a jaayante mujjut a jaayante Babil Mouridina ki koy doon mooy li sëñ Touba woote ki ko gën a xam ñëpp kookaay nekk buntu bi yoon wi boobee la sëñ bi doon woote Cheikh Ibra Fall ko gën a xam ñëpp loolaa tax sëñ bi ne Baabul Muridiina mooy Ibrahima Fall Seydina Ali sallallahu alayhi wa sallam dane anna madinatul ulum wa baabuha allinun maay dëkkub xam-xam allin mooy bunt bi Seydina Abdoulaye Ibnu Abbas yonent bi daf ne xibrul umma mooy fóoréew xeetu yoonu lislaam biñ ko laajee ne ko yaag Seydina Alin ku raw Ibnu Abbas dane géeji xam-xami Seydina Alin Ibnu Abbas benn toq la ci Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina ni nga xamante ne si noonu la ñëwee ci sëñ Touba sëñ Cheikh li ko tàqalee julli ak woor du sëñ Touba de sëñ bi neewu ko bàyyil julli bàyyil woor de yónnant bi julli ak woor wàcc ci moom moo ko teggil Cheikh Ibrahima Fall waaye du sëñ Touba de sëriñ Touba ak a bëgg julli ak woor maqaama musta toll ci yàlla ba sëñ bi ne sama maqaamaama génne ci dootuma julli ak dootuma woor ne woon na sëñ Mat Lamin Jóob Dagana waxtu juróom nekkatul farata ci man waaye samay cëre ko tàmm ba mënuma koo bàyyi waaye yónnant bi julli ak woor wàcc ci moom moo teggil Cheikh Ibrahima Fall julli teggil ko woor na noona amee moo di keroog ama asasi ñaar fukki fan yooya yónnant bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Tuubaa laylatul xadar ba ca guddi sëñ Tuubaa di def litikaaf yónnant bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ci moom ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faxat rabbi asxaabaka bil himmati dooda mbir mu nekk bu jógee kam dajeel moo ko moom maanaam mbir saa su jógee ka mbir ma dajeel dafa jaar ci yow waaye yow du sa mbir kim dajeel kooko loola mooy aw firéem Cheikh Ibrahima Fall bi sëñ Touba di génn naan rabbi asxaabaka Cheikh Ibra Fall ci la yam fukki fan ak juróom ñett la egsi Mbàkke Kajoor fukk ak juróom-ñeent sëñ Touba nekk ci litikaaf ñaar fukkeel ba ci la sëñ Touba génn yëkkati kàddu ga ne rabbi asxaabaka bil himmati boobee ku du Cheikh Ibra Fall jàkkaarloo woon ak jëmmi sëñ Touba moo tax yónnant bi moo ko itaaxu ci julli ak woor ba ko sëñ bi waxee ca dégg arab ndax tafsiru alquran moo ci rawoon ñëpp dane kon de waxul rabbi asxaabaka bi salawaati wala bi darsi wala bi tilaawaat su ko waxoon day dootuma sëlwal waaye ginnaaw bil himmati tey al hilmatul ulya rek mooy diine ji waykat ba daal di yëkkati kàddu ga daan ne hël min mu daanin Ibra Fall fil himmatil ulya wa sidqin bil iradaati al ulya mu suñu taggee kenn ku dul yónnant bi ñaar ke ko amaat mooy Cheikh Ibrahima Fall maami Sëriñ Daam Digal Fall mii kon bu loola amee adduna réere ko ni ko adduna réeree mooy ñàkk julli ak ñàkk woor lu ne mën nañ koo nangul Cheikh Ibra waaye fi ñu mënta amee delluwaay mooy ñàkk julli ak ñàkk woor te xam nga luy diine ji dëgg-dëgg wa anfiqu mimma rasaxnakum min qablu an yaatiya ahadakumul mawt yaqulu ya rabbi lawla axartani ila ajalin xaribin fa asaddaqa wa kun min asalihin foofu la Cheikh Ibra Fall taxawoon kon moo raw ñëpp moo gën ñëpp moo jiitu ñëpp bu ñuy wax du doon waxi daanukat lii tamhid la rek bu ñuy tàmbalee waaye daanaka sax du waxtaan wi dañ koy ubbee rek waaye bu ñuy wax du doon waxi daanukat dañoo bëgg ñu xam ne dëgg-dëgg diine ji ak dëgg-dëgg yoon wi mooy Cheikh Ibrahima Fall sëñ Baara mi nga xam ne ab sëtam la tudde bis bi mu mel ni tawféex ji ci feeñaat mooy wa ridwaanun minallaahi akbaru ngërëmul yàlla moo gën a màgg lépp te ku ko am sa dara dootul yàq adduna ak alaaxira mënatoo jëf jenn jëf lu ko yàq keroog bi sëñ Tuubaa di wax Cheikh Ibra Fall ngërëm loola jóge na ca yàlla jaar ci man wàcc ci yow mooy ganek adduna ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mi mu tudde bis bi kon beneen nix maa ngi noonu feeñaat kon day mel ni mbir mu nekk du doon asaar sëñ Baara moo gën a adduna sëñ Tuubaa woote sëñ Massamba Diop Sam Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ sëñ Daa Abdourahmane Lo Cheikh Ibra Fall li ngeen doon wut gan gi ñëw indaale na seen ngërëm Cheikh Ibra Fall daal di wax ne sëñ Tuubaa man jenn itte rek laa am mooy la imam Malik waxoon al xubbu ista ak mawadda xubba ma tax man imam Malik ma ne maa bittu fil madinati laylatan wahida ila raaytu rasulullahi fiha
dama bëgg yónnanti ba aw ma guddi gu may toog man imam Malik te du ma gis rasulullahi bëgg nag li muy kawe kawe Cheikh Ibra Fall la gën a bëgg ñëpp yàlla Cheikh Ibra Fall moo gën a bëgg ñëpp yàlla sa maam kenn bëggul yàlla ba toll bëgg yàlla gu àgg ak bëgg yàlla ak Cheikh Ibrahima Fall li tax mooy fi sari ayam fala tiim te xam nga li la tiim mënoo koo atte sari a aqiqa da koo tiim te aqiqa li tiim mënta atte li ñu tiim xam nga li ma la wax moo tax ñooñ sari a foofu la ñuy gage mooy ñàkk julli ak ñàkk woor te fekk ab cëram la woon démb julli yàggut woor yàggut asaka yàggut aj génne muurum koor yàggut yooyu yëpp dara yàggu ci loolu lislaam la lislaam buñ tënk sëñ Touba ne sëñ Touba léppam lislaam la yeesal lislaam a ko taxoon a ñëw de gis naa sax sëñ Cheikh Mbacke fu sëñ Touba bind ne bi may ñëw kaada mawtun lislaam sax dee woon na te dane dama ko yeesal ndax daa ràppoon xam nga lu dee moo raw ràpp xam nga lu dee dane daanaka sax bi may ñëw dee woon na bu boobaa nag la muy yeesal ka ko cay jàppale mu def ko buntu bi yoon yi kookaa ko gën a xam kon dama bëgg ñu xam ne sëñ Touba buñ ko tënk ne sëñ Touba nitu lislaam rek la sëñ Touba sari ala sëñ Touba lislaam la ak lu kenn xamut mooy Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina déet bu ma nee lu kenn xamut ginnaaw day dem addunaa koy seetaan dañ naan ndax Cheikh Ibrahima daa génn ci lislaam ak déedéet ci biir lislaam la nekk saa bu lislaam teewee sëñ daam ndigal teew bàyyi lislaam jëfe ndigal ndigal du moroomum lislaam ndigal a sut lislaam yàlla bi muy wàcc julli dane inna salaata kanat ala al muminina kitaban mawquta daa bañ ba ne wàcc naa ko waaye wutal naa ko waxtu fuñ nodde dem leen julli ji sëñ Touba sëñ Maxtaar Jaxate mooy maami sëñ Jiilim sëñ Fallu sëñ Maxtaar Jaxate salaatu na sëñ Touba yéex a génn te buñ salaatoo ku da ngaa war a dem julli ji sëñ Touba yéex a génn ba 11h sëñ Touba di julli loolu du diine bu doon sëñ Touba sare alay tënk kon diine jam na ko foofu xam ngeen ne ndax buñ salaatoo julli suba war sëñ Touba ñu salaatu génnut keroog bi mu ñëwee ci jàkka ji déglul fi mu wuuteeg lislaam ak ndigal laay teqale daa nuyu sëñ siréloo daa ne ko fere yi dañoo julli ba dem mu ne ko ñi fi julli tënkoon ak sari a julli nañ ba dem waaye ñun ndigalu ñu fi bàyyi kon ndigal ak lislaam bu lislaam teewee jëfeel ndigal bàyyi lislaam sëñ Touba daal di julli ba noppi daan ne diggante salaatu gi fekk na ma foo xam ne bu ko gileem doon dox junni at génn kero garab gi maa nga toog te sama borom daan déggal Maxtaar Jaxate ma ngay salaatu kàddu gaa ko neex nekk fa yàlla di dégg koy salaatoo ci adduna kooku buñ ne laa moom lislaam ak asariya nga war koo gëm moo tax mu jël yoon wi jokkleel ko samaam muy Baabul Muridiina kon Fall yàlla nga ko yàgg woote Fall yàlla nga ko yàgg def ñoo ngi ñaan suñ borom guddal saw fan lool defal la tawféex sa waajur bu baax wa la waxoon sëñ Mbàkke Madina ndax dafa tawat sëñ Seex Ndigal ñu indil ko ci sëñ Mbàkke Madina ngir mu ñaanal ko biñ ko indee yaram waa ngi tàng mu naan maa ngi faatu waaye su ma faatoo faatu ci lu neex sama baay muy ndigal dégg nga loolu la doon wax maa ngi faatu waaye su ma faatoo faatu ci lu neex sama baay muy ndigal sëñ Mbàkke Madina daan ne ko déedéet da nga fi dem ba tur wi law fépp law na muy ndigal rek a wér lu dul ndigal amul njariñ bala nga koo xam keroog xuswatu Uhud saxaaba yi li ñuy baax baax yónnent bi dane taxaw leen ci kaw doj wi te bu leen wàcc boobu da leen a jox ndigal bañ jëfee ndigal dañoo gañ a xare bi bañ garee xare bi ñu ne nañ leen gaaw wàcc ñu ne déedéet yónnent bi ne woon na bu ñu wàcc déedéet bam ñu koy digal ngir ñu gañ a xeex bi ca saasa bañ wàccee te amuñu ndigal ca lañ leen yéefar yi loolu kenn du ko nettali sëñ Touba mi xam du tudd defetu yónnent bi moo tax foofa dane nihma rijaalu lahum majaalu nii ñu nga doon wëndeel waaye waxtal anaay ñoom kan ñoo mujj gañe kon ndigal moo tiim lislaam ndigal ak lislaam bokkut kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh comme ni nga ko waxee bis bi nag li ko tax a jóg mooy sant Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall Lamp ndax nit saa yi sant bu na rek am na lu mu yëg bay sant ku ne nag mënoo wax sa bopp waaye yëg naa lu tax may woote bis di sant li ko tax a jóg nag mooy sàkku ci ngërëmal yàlla ak sàkku si ngërëmal gaa yu baaxe moo tax ma woote bis bi fii ci Soura jàkkee Serigne Mbaye Ndiaye di ko defee ci kër goo xam ne samay nijaay lan samay mbokki bopp lan ci wet moo waral it ma yebal ma sàkku taalibe yëpp ñu dajee fi ñu santale ma Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall Lamp taalibe yi nag awma seen fay ndax lépp lu ma mos a woote ak waxtu wu ma ko defee rek na ma ko bëggee lañ koy defee te dañ ciy teew te duñ yem ci teew it lépp loo xam ni daa war a dem ci bis bu ñoom ñoo koy def waaye di sant it bu baax ñi nga xam ne ñoom laa nekkal ci kër gi ndax ñoom samay mbokk lan
ci wàllu ndey waaye defuñu ma mbokk maanaam am na fan ma teg daal ci gàttal kon loolu boo leen teewee faaw ma leeral ko waaye di sant bu baax a baax sëriñ Cheikh Fall borom digal mi nga xam ne lépp lu ma am lu ne rek ci moom laa ko amee ndax moom li may wax saa su ne rek jàppee moo ko bàyyi ndax dama ko gëmewul moo tax te lii ngeen ñuy wax naan da ngeen a sindaam da ngaa bëgg nit loolu ci moom la njëkkee kon bu nu ñëwee la ñu war mooy gën a feddali loolu moo waral wax nam na bi kon ba tax na daal sant nan bu baax a baax sant koo xam ne ci sunu xol lañ ko tubbee muy loo xam ni waxtu wu ne donte wootewu ñu bis sax ak cant day nekk ci ñun waxtu wu ne moo waral bi ma wootee mbokki taalibe yi ñëpp ñëw nan sama mbokki bopp yi tamit ñoom it teew nan kon ñoom awma seen fay sëriñ Baara Mbàkke mi nga xam ni moom laa tudde bis bi it teewul ay yitte moo ko tee waaye woo na ma ci fajar xamal ma li ko tee waaye yëmu ca yebal na ab délégation ñu ñëw loolu it maa ngi ko ci sant bu baax a baax ndax moom sama kilifa la lu mu def rek ànd naa ci bi ma woowee tey suba di wax leneen mel ni luy tuub ci ñàkk teew gi man dama rus sax ndax ñoom ñun seeni jaam lan sëriñ Baara Mbacke man ak moom ñu ngi bokkoon daara njaareem ca daara yi sëriñ Mamour Gueye fa lan bokkoon di jàng alxuraan moo waral bis bi ma tuddee ko ak bàjjan Ndeye Fall mi nga xam ni sama rakk la sama xarit la kon noo ngi ñaan daal bis bi daal li tax ñu di ko def daal yàlla na daje ak moom te li tax nag ñu di ko def nag mooy sàkk ngërëmal yàlla ak sàkk ngërëmal sëriñ bi waaw noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ziar sëriñ Alsaan Gueye ak Cheikh Gueye mii nga xam ni ku xam si seen digal di nga ko xam ci wetam moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax ndax lépp lu ma xewlu lu ne nii la ci taxawoo ak suñu Alsaan Gueye ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñëw nan ak sama magi bopp yi nga xam ne ñoo bokk wenn waajur ñoom it ñëw nan xam naa ñi ngi ci biir ak mbokki taalibe yëpp rek sëriñ Alaaji ñoom ñëpp ñu ngi leen ziar bu baax a baax di sant bu baax a baax di ziar it ñi nga xam ni ñoo indi seen matériel muy 24 actu waaw ci liggéey bu am solo bii ñuy def ndax lii daa bokk ci lii tasaare liggéeyal sëriñ bi kon ñoom it ñoo ngi leen ci sant bu baax a baax te di leen ci gërëm fi nu bëgg a egg ñoom ñoo ko xam yàlla nañ fa egg ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall Lamp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf